no serero lewo ko jore madu no serero ya mo bad mano lewo mad no serero lewo ko jore waaye lii cosaanu séeréer la quoi dañoo demoon mii si géej maanaam dem ci àll bi rëbb ji quoi waaw léegi nag dañoo rëbb nii ba ñëw di def seen yëf yi cosaan lépp nag ci cosaan bi la ñu nga amee fii si Djilor di jak dëkk Léopold Senghor bu leen fàtte yéen a ngi ànd ak seen Ndoyeen TV waaw cosaan bi xëy nañ ba dugg àll ba wax dëgg fa yàlla car macha allah def nañ ko ci jàmm ni mu waree daal waaw ñun daal ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla nawet bi ñu jublu mu doon nawet bu baax bu am maanaa daal waaw am wér ak wér le waaw gàncax bi normal lépp normal daal incha allah rabbi ñu maam yi yàgg la rek ñu ko fee dekk après di ko dekkil xam nga waaw di ko dekk lu ñu dekk ko quoi cosaan la lii moom xoolal bu la fekkee Dakar sax dana ñëw passé journée bi tey lundi bi deuxième lundi lay doon nag mois de mai àll bi waaw sant yàlla rek kenn gaañu ci waaw rëbb nañ rey nañ ay mala yu bari xam nga nit nañ ci jàmm tamit waaw nit nañ ci jàmm waaw yàlla nañ ko fekkee at yu bari nag waaw incha allah. waaw nii di taxaw suñu benn liggéey di ko laaj moom tey nan la dundee àll bi nan mooy cosaan bi quoi. maa ngi lay bëgg a tudd waaw li ma gën ci woon li may gis mooy chasse traditionnelle ci tubaab ñu ne dañ ko fi def te dinañ koy bàyyi loolu tax ñu koy dundal waaw bi ñu gisee ba léegi dinañ ko fekk mag yi di ko def ñu nekk ay xale tamit di ko def dinañ koy bàyyi tamit nawet bi waaj a jot nii la ñuy def nii lañ fi fekk ñu ngi ciy gërëm ñëpp kenn gaañoo ci àll bi dem nañ ci jàmm ñëwaat ci jàmm yàlla nawet bi barkeel yàlla lu nit dugg ci lu baax te mu jëriñ ñëpp yàlla na yàlla jàppale ci loolu waaw bëgg nañ ci loolu bu baax. Jammaje Kubabas ina rejeju aweke mbuka afukame aweke mbuka samamme mais comme ka taxari ka ngon ndox ne remen kay ngarata mbirilo ndox ne baba say ambirilo tax ne re ina meke bakre men fundo e ambuka to ko tanga men nak iyera na ko bo ñok mo ndi ina fik ngella sa toura ba abata no ay ben fo so bi village ngale na indi masu anyana teba no waxe bo accident auto na perdre wir ba xaro fop awa go musla indi digle
injek ndig jam ndig lesu kaga tere'u voilà on est parti waaw mbooloo mo simna nuun xa rew o miis Djilor Djijak i mbitan xay tere cosaan na in i tegol xoño ke weke ndet koɓala i yeng maaga i ñaan ke i yer ke ndet miisik ndak yengule mbarnum mbete tak deuxième ñandi na me tene refa i ndet miisik i mbar mumeen ngar mbete it normal tere cosaan na in i mbetaan fa jam noxoot remercier a nuun nuno fop ko gidma nuun cosaan ne kari cosaan na andoona yee cosaan saate fe yo to xiid nu reena ten na fi'el ngol ngeke teneñ ɗikandeer ndiiki nak xa koor axe saate fe ka mobiliser oxa a mbis koɓale a yomba i ñaam ke yer ke bo a sef ne mudna de ngar meke samam ne a ngarangaan samam ne a ndet meen fo rewe andoona yee wa ɓiyate gidna kato ke a ñaamanga kato ke bo pare a adlina a ngajlina a rik ngel na a mbadanga ngel na itam fof de mbirilo ngaan ne a mbiriloxanga ngaan ne bo a pare to a jeg mbeca a cagina a rewe mboxa meke itam a mbadidanga meen ka a puka samam ne a puk meke ndoyene mbir moori a puk meke samam ne a yoranga meen ba a ngaad nak a mbadanga ngel na a mbirilo ngaan ne a cafan na xat ne de mbiya meke a mbirilo ngaan na a cafan na xat a pare anga a soɓ rewe a laga bo a pare de mbe kam a lan a commencer a cagina a jarafa garin Fatura garin a xeɗana den wiin we tas a lesangaan a ñootno bugo a ñootno